إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله mbokk jullit yi ñu ngi nuyu ku nekk turam ak santam di ñaanal suñu bopp tamit di leen ñaanal yàlla azza wa jal mu defal ñu jàmmu àdduna ak jàmmu alaaxira mu may ñu tamit xam-xam buy jëriñ waaye tamit mu dëppale ñu saa su ne rek ci loo xamante ne moom yàlla gërëm na ko kon lii ay kàddu yu gàtt la rek yu ñu sàkku ci ñun ngir ñu fàttalante ci diir bu gàtt laayante biir tamit ci diir bu gàtt ci lu jëm ci wàllu diine islaam yonent yàlla sallallahu alayhi wa alihi wa sallam dafa aada woon ajjuma bu nekk bu doon wax ak société jullit bi di bamtu kàddu yi amma baad fa inna xayra alkalaami kalaamullah wa xayra alhadi hadi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ni wax bu gën ci wax yi mooy waxu yàlla waaye tamit njub bu gën ci njub yi mooy njubam moom alayhi salaatu wasalaam kon ñu nit suñu kàddu duñ koy jéem a centré foofu rek mooy ci wax bu gën ci wax yi di waxu borom bi azza wa jal ñu tànn ci benn ci aaya yi ñëw ci alquranul karim làmboo ay njëriñ yu bëri te yu bëri aaya boobu mooy waxu borom bi azza wa jal wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'an wa bilwalidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wa ibnis sabil wal jari dhil qurba wal jari al junub was sahibi bil janbi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum inna allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura borom bi azza wa jal ci laaya bi borom xam-xam yi di ko tuddee ayatul xuquq al ashara mooy aaya bi nga xamante ne borom bi dafa ñëw di ci tudd fukk ci ay àq fukk ci ay àq yoo xamante ne jaam bi da ko war a joxe mu tudd ci nag fukk lépp ay àq la nag mu tàmbale ci wax mu ne wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen yàlla bu leen ko bokkaale dara benn wa bil waalidayni ihsaana na ngeen rafetal tamit seen diggante ak seen ñaari waajur wa bizil qurba ngeen rafetal tamit seen diggante ak seen mbokk jegeñaale wa bizil qurba wal yataama ngeen rafetal tamit ak njirim ki nga xamante ne baayam dafa génn àdduna te nekkagul majeur wal masaakiin ngeen rafetal tamit ak ñi nga xamante ne seen loxo jotul seen gannaaw du ñoo ñàkk wal jaari dil qurba wal jaari junub ngeen rafetal tamit ci dëkkandoo bu leen jege wala dëkkandoo bu leen sore wal jaari dil qurba wal jaari junub wa saahibi bil jamb ngeen rafetal tamit ci ki ngeen àndal tukki wala ngeen rafetal ak seen soxna wa saahibi bil jamb wabna sabil wa ma malakat aymanukum mooy fukk ngeen rafetal tamit ak tukkikat bi nga xamante ne moom dem na ba ci biir tukki bi yóbbalam jeex wa ma malakat aymanukum ngeen rafetal tamit ak lépp li nga xamante ne yéen yaa leen ko yilif mu nekk seen kilifteef mu tudd ci fukk ak moo yëma lim léegi moo tax ñu tuddee ko ayatul xuquq al ashara aaya bi nga xamante dafa ñëw di lim fukk ak waaye liñ ci yitteel dëgg-dëgg ci laaya bi mooy fa yàlla tàmbale
lim na ñaari waajur lim njirim dëkkandoo ñépp jëkkër jabar waaye dafa tàmbale ci àq bi jëm ci moom borom bi azza wa jalla ni lan wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a na ngeen jaamu yàlla bu leen ko bokkaale ak dara kon dañuy jàng rek ci aaya bi mooy àqu yàlla moo jiitu àqu ñaari waajur moo jiitu àqu jëkkër ak jabar moo jiitu àq ay dëkkandoo moo jiitu bépp àq ba tax na doomu aadama bu góorgóorluwee ba jox yàlla àqam foofu lay amee valeur foofu lay amee faayida foofu lay amee njëriñ mu jox ñeneen ñi àqam waaye doomu aadama bu sàgganee àqu yàlla ba jox ko fa jamono boobu keneen ku mu mënti jox àqam tamit yàlla xoolul loolu kon yàlla dafa tàmbale ci laaya bi ci wax ñu wa'budullaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen ma man yàlla bu leen ma bokkaale ak dara ba tax na mbokk jullit yi bu ñu settantelee tuuti àq bu njëkk bi mooy dénkaane bu ñu fa yàlla dénk ak tamit santaane bu mu santaane foofu dañ ciy fekk ñaari baat mooy baatu jaamu ak baatu bokkaale gi daf ñu sant tere ñu daf ñu sant jaamu mu tere ñu bokkaale léegi jullit bu nekk dafa yittewoo nag dëgg-dëgg yittewoo ñaari baat yi ngir lan wa'budullah jaamul yàlla doomu aadama mënul def lu mu xamut ndax loolu mën na nekk ndax nit mën nga def loo xamut déedéet kon forcé li ñuy tuddee al ibada jaamu nga xam mooy lan ngir nga mën koo def ci anam bi nga xamante ne moom yàlla nangu na ko ak bëgg na ko wala tushriku bihi shay'a bu leen ma bokkaaleeg dara doomu aadama ndax mën na bàyyi lu mu xamul déedéet doomu aadama ndax mën na bàyyi lu mu xamul bu xamul munu koo bàyyi mën na cee nekk fekk moom xamul ni mu ngi ci biir kon ci tënk dinañ xamle ci lu gàtt baat yooyu moom mooy lan al ibada lan mooy jaamu yàlla wal ishraaku billah ak lan mooy bokkaale yàlla baat bu jiitu bi al ibadatu jaamu yàlla loolu dafa am ay définition yu bëri boroom xam-xam yi wax ci lislaam boroom xam-xam yiy firi alquraanu karim boroom xam-xam yi wax ci sharia dañ ci indi ay définition yu bëri waaye nag définition yooyu wuute wuñu ku nekk rek dafa am wet boo xamante ne bi ngay gën a wax di yaata ba tax na dinañ fi wax définition bu tënku boo xamante ne dana neex a jàpp ci ñun ñëpp fal ibadatu jaamu yàlla buñ la doon wax nga définir ko ci nu mu gën a gàtte mën ngaa wax ni kullu ma amara allahu bihi al awamir kulluha as-sadira min allahi azza wa jalla fa hiya ibada lépp lu yàlla santaane mooy définition bi gën a gàtt lépp lu yàlla santaane dañ koy tuddee jaamu yàlla lan la yàlla santaane ñu delluwaat ñu gën a yaatal boobu nga delluwaat ba léegi ci alquranul karim da ngay gis yàlla alquran bëri loolu ay santaane def leen waaye santaane yooyu tamit yàlla da koo xaaj ci ñetti place da koo xaaj ci ñett léeg-léeg yàlla ñëw sant la santaane boo xamante ne la nga war a wax sa làmmiñ mu nekk ay xeetu ibaadaat ay jaamu yàlla yoo xamante ne làmmiñ moo koy wax loolu bëri loolu ci alquran ak ci sunu yonente bi alayhi salaatu wasalaam léeg-léeg alquranu karim ñëw di la sant ay ibaadaat ay xeetu jaamu yàlla yoo xamante ne da nga koo def say cër say membre ci biti di ko jaamoo yàlla loolu tamit bëri lool ci alquran ak ci làmmiñ yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye nag léeg-léeg alquran ñëw di la sant ay xeetu jaamu yàlla yoo xamante ne sa xol moo koy def nekkut la ngay wax nekkut la ngay jëf bit nit ñi di koy xool waaye la ngay téye sa biir xol la di ko jaamoo yàlla dinañ ci joxe bu nekk ay misaal tuuti bu nekkee lu wax subhanallah alhamdulillah la ilaha illa allah wallahu akbar loolu jaamu yàlla la waaye làmmiñ moo koy wax jàng alquran jaamu yàlla la làmmiñ moo koy wax digle lu baax tere lu bon ibadat ay jaamu yàlla la làmmiñ moo koy wax yii ay xeetu jaamu yàlla la nga bàyyi boobu nga jëm ci xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ne say cër moo ko def ci biti lu mel ni julli masalan say maam yaa ko def ci biti nit ñi di ko xool
ak bépp jaamu yàlla bi nga xamante ne yaa koy def ci biti. bi ci mujj mooy nag bi gën am solo bi ci mujj mooy bi gën am solo waaye bi ci mujj mooy bi nga xamante ne moom la lu ëpp ci jullit ñi tey ji tey réer yi ñàkk koo xam mooy al ibada jaamu yàlla yi nga xamante ne qalbiya sa xol moo koy def nekkut li ngay wax nekkut li ngay jëf waaye yàlla moo la ko sant lu mel ni lan lu mel ni bëgg yàlla fal mahabbatu bëgg yàlla dafa bokk ci xeetu jaamu yàlla yu gën a mag yaakaar yàlla sa xol ngay yaakaaree yàlla yaakaar yàlla dafa bokk ci xeetu jaamu yàlla yu gën a mag ragal yàlla alxawf tiit ibaada jaamu yàlla la sa xol moo koy def toroxlul yàlla am toroxlu sa xol moo koy def mu feeñ ba léegi ci cër yi sukkandiku ci yàlla wéeru ci yàlla xol moo koy def kon yii ay xeetu jaamu yàlla yi nga xamante ne xol moo koy def mu nekk nag ay mbir yi nga xamante ne jullit bu nekk da ko war a xam ngir lan moo tax jullit bu nekk war a xam ni bëgg jaamu yàlla la yaakaar jaamu yàlla la ragal jaamu yàlla la toroxlu jaamu yàlla la wéeru ci yàlla jaamu yàlla la wéer say mbir ci yàlla jaamu yàlla lan moo tax mooy la ci yàlla teg gannaaw ci aaya bi njàng sànq wa'budu llaha wala tushriku bihi shay'a jaamu leen yàlla mu ne jaamu leen ma bu leen ma bokkaale ak dara définir nañ lan mooy firi nañu ci tënk ngir du ñuy tënk balaa timis di jot tënk nañ ci gàtt lan mooy ibaada lan mooy jaamu mooy lépp lu yàlla digle yàlla dana la digal ci làmmiñ dana la digal say cër dana la digal sa xol léegi dana yomb comprendre lool buñ la bëggee expliquer léegi lan mooy shirk lan mooy bokkaale yàlla lépp lu la yàlla sant lépp lu la yàlla santoon lépp lu la yàlla sant ngir nga defal ko moom defal ko keneen ku dul yàlla loolu ñu tuddee bokkaale yàlla lépp lu la yàlla santoon ci nga wax ko sa làmmiñ ngir moom yàlla saa yi ko nit waxee ngir keneen ku dul yàlla lu ñuy tuddee bokkaale ñoom lépp lu la yàlla sant ngir nga daldi ko koy defal say cër yow ci biti saa yu ko doomu aadama defalee keneen ku dul yàlla li ñuy tuddee bokkaale yàlla ñoom waaye tamit lépp lu la yàlla sant ngir nga daldi koy gëm sa biir xol ngir moom nga bëgg ko yaakaar ko ragal ko toroxlul ko saa yu ko doomu aadama defalee keneen ku dul yàlla daldi lay tàbbi ci li ñu tuddee bokkaale yàlla looloo tax tolloole diggante keneen ak yàlla ci bëgg keneen comme ni ngay bëggee yàlla alquranul karim ñëw na di àtte ci loolu nii loolu bokkaale yàlla yaakaar keneen comme ni ngay yaakaaree yàlla alquranul karim ñëw na di wax ni loolu luy dugg ci cadre bokkaale yàlla ragal yàlla comme ni ngay ragalee keneen alquran ñëw na ba léegi di cité ni loolu dafay dugg ci bokkaale yàlla bu ci nekk am na ay preuve ci alquran waaye du ñëw bëgg a yemale waxtaan rek ci timis ngir waxtu bi dafa gàtt waaw toroxlul yàlla comme ni ngay toroxulee keneen loolu ba léegi dafay dugg ci li ñuy tuddee bokkaale yàlla ci ñu tëj waxtaan bi ci yëkkati benn tomb mooy lépp lu jullit di moytu ci kaw suuf lépp lu jullit di moytu ci kaw suuf lu mu war a njëkk moytu mooy bokkaale yàlla ngir la ngir alquranul karim bëri na aayaat yi ñëw ci alquranul karim bëri na waaye bokkaale yàlla dong ngay liir ci alquran yàlla di ci wax lu mel nii inna allaha la yaxfiru an yushraka bi wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha lii ci bokkaale dong la ko yàlla wax yàlla mu ne inna allaha yàlla laa yaxfiru du jéggale mukk an yushraka bi ci jaam bu dajeek moom ëllëg yowmal qiyaam doon bokkaale te tuubu lii yàlla foofu rek la ko wax waxu ko ci sàcc waxu ko ci njaaloo waxu ko ci lekk riba waxu ko ci naan sàngar waxu ko ci leneen wa yaxfiru ma duna dalika liman yasha yàlla mu ne gannaaw loolu leneen lu dul bokkaale yàlla bu ko nit deewaale mu indaale ko ëllëg yowmal qiyaam yàlla mu ne su ma neexee ma jéggal ko
su ma neexee ma baal ko da doon su ma neexee ma baal ko su ma neexee tamit ma daal di ko koy mugal waaye mugal boobu mugal buy jeex lay doon ëllëg fu mu mujj baal waaye dinaa ko baali loolu ay boobu loolu la firi mooy même su ma ko mugalee dinaa ko baali waaye nag inna allaha la yaghfiru an yushraka bi yàlla azza wa jal du jéggale mukk jaam bi nga xamante ne dëgg na ak moom ci mu ngi ko doon bokkal yàlla looloo tax jaamu yàlla bàyyi lépp lu xeetoo bokkal yàlla moo xam li ma doon wax ci làmmiñ wala ci cër wala ci jëf loolu tiyaaba bu ci nekk ak ngëneel bu ci nekk jar na nit ki sonn ngir dundam déglul bu baax la yàlla wax ci xadis qudsi bu wér yàlla mu ne yabna aadam law ataytani bi qurabil ardi xataaya summa laqitani la tushriku bi shay'a la ataytuka bi qurabiha maghfira yàlla mu ne yow jaamu yàlla bi boo ñëwee ëllëg yawmal qiyaama taxaw ci kanamu yàlla mu ne nga indaale ay ñaawteef ay bàkkaar yoo xamante ne ay bàkkaar yu bon yoo xamante ni bi qurabil ardi xataaya dafa tolloog suuf nu mu yaatoo monde bi nu mu yaatoo yëpp tolloo naag suuf ci bëriwaay kon loolu bëri na wala bëriwul bëri na yàlla mu ne summa laqitani la tushriku bi shay'a la ataytuka bi qurabiha maghfira yàlla mu ne bu ñu càmbaree loolu yëpp ñaawteef yooyu yëpp gisuñu ci lu niru ak bokkaale yàlla ci làmmiñ gisuñu ci lu niru ak bokkaale yàlla ci cër gisuñu ci lu tolloog bokkaale yàlla ci xol la ataytuka bi qurabiha maghfira danañ la indil kenn lu toll ci yow la nga indi ci ñaawteef lu toll noonu ci njéggal kon lii mën nga wax tey ji tey bishaara la mbégte la ci bépp jullit bu ko yàlla defal mu bañ yaakaaram ci yàlla taf jullit yaakaaram warta taf ci yàlla bu mu désespéré mukk ci yërmande yàlla fi léegi mu ngi fi ci li ko yàlla sant rek fi léegi mu ngi góorgóorlu kem kàttanam di jaamu yàlla fi léegi mu ngi góorgóorlu kem kàttanam di bàyyi di moytu bokkaal yàlla na rafet njott ci yàlla ni bu dajeek yàlla njottam ci yàlla du deltu gannaaw mukk ngir yàlla wax na ci ba léegi ci xadiis mu ne ana inda zanni abdi bi sama jaam lu mu njott ci man loolu dong la fay fekk sama jaam lu mu njott ci man loolu dong la fay fekk kon mbokk jullit yi lii wax dëgg yàlla kàddu bu gàtt la rek bu tënku ñu amoon ci yéene jottali ko suñu ay mbokk jullit partagé ngir jotaay yu mel nii jotaay gënu ko bépp jotaay bi nga xamante ne lañ fay wax mooy waxu yàlla lañ fay yëkkati mooy kàddu yonent bi alayhi salaatu wasalaam du jotaay pertement ngir jotaay yu mel nii borom bi àggal daf ci puukaréew ci malaat yi nga xamante ne ñoo ko gën a jege di dig tamit ña teewee jotaay yu mel nii njéggal kon yàlla na yàlla defal jotaay bi nekk jotaay bu barkeel waaye tamit nekk jotaay bi nga xamante ne moom yàlla danañ ci yërëm mooy tamit jotaay bi nga xamante ne yàlla dinañu ci baal suñu ay ñaawteef subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la